abonné wu leen ci seen bu mag bii di fondation Khidma Cheikh Mamadou Fadal te bés cloche notification bi ngir di mën a jot lépp luñ fi dugal. tax ma woonoon mu leen wut dara ci wut dara wooye wu leen di wut dara ci dara ne bu fekkoonte ni da leen di wooye di wut dara ci dara kon dina sàkkal wax barab bii ne kon dina ba nawet ma def ko da leen di woo ngir topp digalu Sëñ Tuubaa ak di leen woon na mu toll na ndigal li toll woon ci moom ni ngeen dikkee nag neex na ko lool moom sëriñ bi dégg na ci mi ngi leen di gërëmal sëñ bi bu baax a baax ndax la ko Sëñ Tuubaa santoon mooy li ngeen def da ko santaane woon nag booba mi ngi fi di ko doxal doxal na ko diir bu gàtt yàlla te mu dikk ci barab bu tedd bi sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne ginnaaw moo fi nekk notam doon na ko doxal moom itam yàggul man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag damaa def koo xam ne kii ngottuma bëgg naa rek mu yaatu yaatu goo xam ne mu yaatu yaatu goo xam ni la mu ci bëggoon la ci Sëñ Tuubaa bëggoon lépp mu am ko ci mu am ko ci la mu ci dëlee itam ñëpp am ko ndax bu ma sañoon lu baax laay am te bokk ko ñëpp moo tax bis bii nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo santaane muy sunu bis dama bëgg ñëpp di ko fekke si bu ko defee lanu ci yaakaar ci moom moom itam mu bëggal nu ko dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu damaa bëgg daal bi nga xamee ni waa penku gële dañu fay daje ji te lu tax ñu mën faa daje ci kaw jàmm dañu am kiiraay ma bëgg kaw bi itam mais ni penku boobale ci kaw kiiraay bi ñu am أنت الإله الذي دوني وترفع ما خلفت وبلدت بك ملايا يا من لك سماء ولا ردي ولا ما إني آثار كل ودولة مزايا والملوك كذابهم ليردهم خلوله يا قبلي دلالوا ما درواه من أمل وما خال عقل عند مغنايا حميم عين سين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة